ci programme am daa am lu mu ciy jukki li muy jukki tey mooy maa xarama rabbukum aleykum lu mu lay jukki tey li borom bi araamal ci penc mi waaw mu ne ashirk bokkaale da ko ca araamal dëgg si ñaari waajur da ko araamal planning familial da ko araamal def njëmb téef da ko araamal rey bakkan da ko araamal illa bil xaq mu ne lii mooy sama programme tey bu ma leen di leeral juróomi yëf laalakum taaxiluna xëy na ngeen jëfandikoo seen xalu xam ne yii ma araamal du sama njëriñ yéen sama njëriñ man seen njëriñ la yéen sukkuran macha allah loolu daa mel ni dafa delluwaatoon ci code de la famille bi ñu doon wax suñu borom de tënk na fi yëf de yu am solo de juróomi mbir yoo xam ne day bu ci ne ñun suñu penc dañ koy jaaba jonge te amuñ ci lu may garaawul droit de l'homme ak nangam ndeysaan parce que fi ne yooyu boo gisee may bàyyi lu mu tudd droit de l'homme mooy daanaka ñi da nga koy def ba pare groupe yooyu jóg défendre yow mi nga xam ne yaa ko def bu dee rey nit dañuy taxaw ni garaawul waaw xam nga sunu borom moom ñun ñoo wax ONG waaye yi ko ci saf bëriwul wa kaana fil madinati tis'atu rahtin lu mu ca teg yufsiduna fil ardi sunu borom ne na ONG li ci yàq moo ëpp li ciy defar tey moo ko wax de ONG yu bàyyi nii moom daal nee na li ci yàq moo ëpp li ciy defar te nee na mat na 9 mat nañu 9 allahu akbar bu dul lim bi exact bëgg naa wax ne bari na mooy sukkuraan waaw kay mu ngi koy woo sukkuraan moom. ndeysaan. jërëjëf Ibrahima Wade sëñ Mbacke Babacar Diakhoum moo ci tegu. ñu nuyu Ibrahima bu baax a baax. bi ci laajam bu am solo boobu ci suratul an'am. Aboubacar Diakhoum pa Oustaz moo ci topp. moom suratul anbiya la indi ab laajam. aaya gi mu jàng mooy tolloog aaya 87. di tolloog fi borom bi di waxee naan wasannuuni izhaba muqaadiba fa sanna an lan naqdir alayhi fa naada fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. waaw foofu day asruq la soo xam ne borom baa ngi fi nettali leer na ci yonent yi mu am comme ci nettali nag ci aaya 87 Zannuun borom jën wa moom fii borom jën wa la ko tudde borom jën wa zahaba muxaadiban mooy daa mere ay bokkam jël gaal ñibbi maanaam xam nga penc mi sëñ Mbàkke kii bëgg a defar bu dee gedd du defar dëgg la de loolu la suñu borom di jàngale fii wallaay wax nga dëgg kilifa buy gedd waaw ndax nit ñu koo mën a doon boo waxee ñu xëpp ci suuf wax la lu bon song la boo geddee yem ak ñoom wallaay taneetoo leen wallaay la xalifa daf waxoon waaja wallaay waaw du xuloog moom xalifa daf waa ji du xuloog borom ma bi xalifa daf ne ko yow kat kii la war a wax sa bàyyi waru ko wax ndax mat na la bàyyi daf bee ko wax loolu waa ji ne ko waa jógal fee ab dof ga rek mu ne ko loolu siiw na yow yéen xamagu doon loolu kooku du dof non moom vraiment kooku du dof de affaire bu garaaw lay def mu ne ko li nga wax ne siiw na mu ne ko sama ndof siiw na yow la ñu xam ne yow la ñu xamagul li nga effectivement am na ko xam moom la kenn koo yëgutul dof tam dib dof jeex na looloo garaaw na léegi nag ki ay bokkam coow mu gedd wala ñu yuuxu ko mu gedd wala ñu lekk xaal mu gedd léegi wallaay kilifa day mën a muñ waaw la ilaha illallah waxay wa zannuuni iz zahaba muxaadiban fa zanna an lan naqdira alayhi mu defee doo ma ko mën a jàpp gedd say bokk di daw yàlla waaw bëgg a bàyyi programme te kan loo fanaanee daw lu yàgg mu waa ji duggoon ci mukkaasiw góor gi rek ka yëm bu yeewa sol daal dañ la ci biir rek daloo nan la de waaye sax fàttuwu naa xase yooyu de loolu la koy dégg rek tàmbalee ree waaye ñaata fan la daw ci biir dàll bi dañ ko teel a yee salaatooguñ waaw góor gi ne ko waa kër gi bu ñu yeew bu ñu sëlmoo nga lab waaw ndax damay def mu ne ko daal di fëx dagg ci mbëru mi jox ko mu jóge dugg ca dàllu góor ga
di daw awa bu góor gi yow sol daal rek daj ci dara maanaam bi mu xëyee daw lépp ci biir daal lay daw nekkee gaaña ngi koy firi mbàkk ci laamal jaaw laamal jaaw bi laay ilaa ilayhi waaw wax nga dëgg de mënoo daw ba raw yàlla weer bi kef fi nekk ni mu nekk fii ngay daw da ngay daw ba ci ma xam mbaakol fi mu toll leen toll nga dëgg de bu doon weer la yàlla boole la muy filmé nit kooku bëgg a daw ne du ma tiim di nga daw ba Bambey séeréer fekk fa weer bi Allahu akbar mu dugg ca gaal ga waa gaal ga loterie pour wàññi poids bi mu bokk ci ñañ war a wàcc ndeysaan te wàcce kër duñ dem wàcce ca mbeex ma déedéet ndeysaan ci biir géej gi noonu gone yi def bu ñu si jógee di dem Espagne dem ba ci digg bi ñu xam ne moom àdduna tukki na ñu commencé ba mu wax ndeysaan waaw allahu akbar mu bokk ca allahu akbar gars yi ñoo bi ci bokkee nag wañ sànni ko ca yëf yi suñu borom ne ko ñi jëte de moom sama yu nekkut ñoom waaye sànni noonu mii de moom seex ko te bu ko sàqami bu ko wanaasu waaw bu ko reesal téyel ma bu ko reesal logal ma ko rek te ba ma laaj la ko sama borom Allahu akbar léegi nag ba mu nekkee ca guddi ca foofa nag mu jël fa benn zikr laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin di ko baamtu rek laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin Saas Aline événement naar yi daf maa fekk usine benn tëli ndeysaan kër Moustapha Cissé waaw 89 waaw ma nekkoon député maire Louga waaw ndeysaan ndeysaan am naar bu jigéen ñëw fa ndeysaan ak ñaari doomam ndeysaan xale yaa ngi wër naar yi di def coow nu kur waaw ndeysaan mi ngi yor course 30 personnes 33 course ndawul daal waaw waaye mi ngi wax laa ilaha illa anta subhanaka seet inni kuntu minaz zalimin moom naar bi waaw allahu akbar dana mucc de ma ne Pape Cissé ñoom kii de du dee dana mucc de kii du dee ci événement bi te allahu akbar tuuti la ñu toog oto bu jóge ca ambassade ba fële ca Colobane waaw Mauritanie ñun ko taxaw ci buntu kër gi seulement mu ne irkab yi ndeysaan mu yéeg doom yi yéeg mu dem allahu akbar ndeysaan keroog bàyyi lañ njag njaay mi ngi toog dafa xamte di calal billaahi jar na tàlla lu ma laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu minaz minaz zaalimiin am na solo de fastajabnaa lahu waaw fastajabnaa lahu sunu borom ne ma wuy si ko wa najjaynaahu minal ghammi wallahi njàqare loolu bu nekkoon ba di ma ca woo ma wuy si ko mu ne nag bàyyeeguma ko nag bàyyeeguma loolu déedéet wa kazaalika nunjil mu'miniin ñi gëm ñëpp ku ci sax ci lii ma ne moom mu ne bàyyeeku ko ba léegi ku nekk njàqare mbaa tiis mbaa jaaxle ñoom seen yooyu fëgg ko nga xool allahu akbar ka wuy si woon Zannooni mi ngi fi ba léegi wallahi sama borom a ngi fi de waaw wallahi mooy sukkuraan ci laaj ba am solo boobu Babacar Diakhoum Babacar fi nga génn baaxati na